bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi su defeem seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ni ñu koy baaxu ja defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. tey sunu tomb mu jëm ci al xiyara te mooy fiir ci sa diine, manzilatul xiyara wala xayara. fiir ci sa diine, fiir mooy looy bañ mu yàqu, loolu lañ tuddee fiir. dangaa yor am mbir ñépp bëgg ko nga bañ mu yàqu, loolu mooy fiir. moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ci hadis ne ku am njaboot te fiiroo doo dugg aljanna. mu ne ku am njaboot te fiiroo doo dugg aljanna. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxul jannata dayyuus. ñu ne ko kan mooy dayyuus? mu ne mooy ku fiirut te yor njaboot. waaw boo demee ci alquraanul karim ngi wax ne qul innama xarama rabbiya alfawahish ma zahara minha wa ma batan. subhaanahu wa taala dafa tere ñaawteef yi feeñ ak yi feeñut, njombuteef yi feeñ ak yi feeñut. suñu mbokk moonte cene ba Oustaz Alioune Gueye moo koy firee njombuteef. njombuteef mooy lees jomba def, mu ne la ca feeñ tere na ko, la ca feeñut tere na ko. tere googu muy tere yooyu nag mooy tekki ak fiir. ba demee ci abul ahwas jële ci abdullahi ibnu mas'udin radiyallahu anhu mu ne yonent ba alayhi salaatu salaam def ne maa ahadun axyara min allahi. waaw mu ne musute gis moom suñu borom ku gën a fiir yàlla. kenn gënta fiir yàlla. maa ahadun axyara min allahi, kenn gënta fiir yàlla. wa min xayratihi xarama alfawahish ma dahara minha wa ma batan. mu ne bokk na ci fiiram wala ak fiiram a tax mu tere njombuteef yi feeñ ak yi feeñut. mu ne wa ma ahadun ahaba ila allah ilayhi almadhu min allahi. mu ne kenn gënta bëgg aw tagg yàlla. mu ne bëgg ku ko tagg moo tax mu tagg boppam. wa ma ahadun ahabu ilayhi al usru min allahi. mu ne kenn gënta nangu ngànt sunu borom subhanahu wa taala. mu ne nangu ngànt tax mu yónni yónent yi. wax yi ay wax yu bokk la, yu booloo, yu ànd, yu am solo ngir penc mi. waaye bunt bi mi ngi jëm ci fiir. subhaanahu wa taala dafa fiir ba bu nit génnee àdduna di jigéen te am juróom-ñaari at, ilimaan sañu koo sang. ilimaan sañu koo sang, sañu koo sàng. su ko dee jullee ca bopp ba lay taxaw. njigéen su ndaw soos xam ne mi nga toll ci juróom-ñaari at jëm juróom-ñeenti at. jigéen su tollee foofu noonu mu toll képp lislaam commencé koo fiire ilimaan ba di ko fiire bu néew.
armeel Yoff yi boo ca demee tey fekk fa kuñ fa roboon 1924 nga di ko ñaanal boo taxawoo ci ndigg li lislaam ne la jógal demal ci côté bopp ba jógal dem ca côté bopp ba ndax fiir buñ koy dugal ci bàmmeel bi jàmbur bu jàpp ñu tere la ndax fiir jàmbur bu jàpp rek ñu tere la ndax fiir buñ koy sang waxi noppi noonu ñuy fiiree jigéen lislaam bëgg ñu ko koy fiiree moom waaw noonu ñuy fiiree jigéen di fiire jëkkëram ba yàqatele yàgg lu ne mu dugg ca ak ku la wooxoon sànq ak téléphone bi lu tax mu sone noonu muy fiiree jëkkëram jooju lañ bëggoon mu fiiree ko nu ko raw lislaam ba tax yonente ba mu ne yàllaa ka fiir inna allaha archivé par archive.com wa innal mu'min yaxaar bu fekkee noonu la Cheikh Ahmad Tidiane Tanja mu ne wa xayratullahi an ya'ti al abd ma harrama alayhi mu ne yàlla day fiir ab jullit day fiir mu ne fiiraange yàlla nag mooy tere ko mu dem ca la xaraam waaw lu am solo la buntu bi lu am solo la kon fiir yonente ba alayhi salaatu salaam mi ngi wax ne ata'jabuuna min ghayrati Saad la ana aghyar minhu wallahu aghyaru minni Saad téere bee ko dagg waaye nekk li bu gudd la woon wax naa leen téere Tahzib Madaarij Saalikiin dañ cee dagg lu bari walbati ko waaye Saad ne nañ jenn waaye la woon ju ñëw yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko Saad ne ko labbayk mu ne ko boo séenoon wala nga fekk sa néeg góor nooy def da ko laaj bi rek Saad xëm da ko laaj rek mu xëm moom dara xewagut daf ne ko woon rek waaw boo fekkoon góor sa néeg nooy def rek moom mu xëm moom Saad ñu upp ko xëpp ko ndox ñëpp waaru mooy yéen njëg yi fiiraangi mësuñu koo gis yonent bi ne leen da ngeen a jaaxle ci fiiraangi Saad gi mu ne waaw mu ne la ana axyaru minhu giñ naa ci yàlla maa ko gën a fiir ñëpp daal di fay bàyyi Saad nag waaru ci yonent bi waaw kii moom dañ ne ko boo fekkoon góor sa néeg rek moom mu xëm yonent bi nag kooku xam moom moo ko gën a fiir ñëpp daal di waaru nag ne ko yow de kon fiir nga muy lan wallahu axyaru minni yàllaa ma gën a fiir yàlla ma gën a fiir waaw kon fiir mooy fiire sa diine fiire lislaam mooy bañ mu yàqu fiire lislaam mooy bañ mu yàqu bokk na ci fiire lislaam la sunu boroom wax ca alquran wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura boo jàngee alquran mu dox sa digganteeg ñi gëmul ëllëg boo jàngee alquran mu aar la ñag la fiire la ñu gëmul ëllëg alxuraan fiire la ñu gëmul ëllëg maanaam aar la waaw xijaabam mastura mu ngoog mu tax boroom xam-xam ba daat ne taalibeem yi atadruuna ma haada al xijaab ndax xam ngeen kiiraay loolu yàlla wax ci surat numéro 17 aya 45
ah déedéet mu ne xijaabul xeera mu ne mooy kiiraayu fiiraange maanaam yàlla aar la ba li nga yor ci diini du sànku du yàqu du dëng ndax nit su fiirewul diineem nit ñëw ngoro diineem takk diineem luy loolu waaw Sëriñ Cheikh moo koy jàngalee noonu yàlla na ko yàlla yokk wér nit dafa am lu ñu tuddee diine ci moom su ko ñagut aar ko nit ñi jël ko waaw nga ñàkk a fiir ci sa diine mooy lu ay def rek nga ne c'est pas grave ba mu far garaaw c'est pas grave rek ba mu far garaaw yooyu léeg-léeg mu am ci penc mi waaw tabarkal boroom xam-xam ñu ne kon fiiraange googu ñaar la xayratun min ash-shay wa xayratun ala ash-shay ñu ne ko xóotalal mu ne al xayratu min ash-shay hiya karaatu muzahamatihi wa musharakatihi laka fi mahbubik mu ne xayra min ash-shay mooy te fiire dara mooy bañ ku ko buuxanteeg yow bokk koog yow te fekk danga koo bëgg bu dee ala shay'i mooy hiya shiddatu xirsika ala al mahbubi an yafusa bihi xayruk mu ne bu dee xayra ala shay'i mooy bëgg dara bam tar lool bañ keneen am ko wala mu koy bokk seeg yow waaw looloo tax benn bi nekk lu ñu tagg lool bi ci des nekk lu nu bëggut lool nogay su ko neexee fiir waaye nag sama jëkkër ji moom man dong maa ko moom nogay loolu du yëf nit waaw sama jëkkër ji man dong maa koy moom bu ñaareelee ma ñibbi ndeysaan bu ñaareelee ma ñibbi waaw déedéet wala comme da nga maa tuddub ñaareel tey laa yàq télé bi wala ma tuur la ndox mu tàng mbaa ma tuur ko wujj wa déedéet wujj wi defu la dara mu nga yooyu fiiraange ci wàllu ak tasawuf Xaadim Njaay mooy fiiraange yi nga xam ne min sifatil mazmuma ala sifatil mamduha yiñ ci bëgg ak yi nga xam ne ku ko def ñu la du noonu xeera gi nga xam ne mooy tax nit ki mën a aar diineem fiire ko ñëpp fiire sa diine nit day toog ci barab diineem soxla lu mel ni julli wala ñoom seen yooyu nga toog ca barab ba tëx a jóg pour defi ko fiiratoo ngoog fiiratoo waaye an nafsu zakiya al aaliya bu àggee ci yooyu moom dina xam ne bu diineem soxlaa de def ñokket bay fa ñëpp dem defi ko kooku moo fiir ci diineem ngoog waaw loolu la sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ca njàngalem saxaaba ya moo di ku seetlu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam seen digg ak seeni xeet da nga gis ne yonent bu mësi ñëw da ngay taxaw bil inkaar maanaam bañ li nga war a bañ ashaddal xiyaam taxawaay bu mu sëkk ak nang ci taxawe ba nañu dajeeg yàlla subhanahu wa taala ñoom yonent ya waaye dañuy xiir ña nga xam ne ñoo leen topp ñoom tam ñu taxawe taxawaay boobu ci pénc mi fiire seeni diine
lu baaxut ba fa naree am jóg taxaw ca mu ngoog loolu moo tax alayhi salaatu wasalaam di séddale ku gis munkar ñetti xaaj man raa minkum munkaran ñetti xaaj nooy def fal yuxayyirhu bi yadihi munkar bu nekkee ci penc mi lu baaxut képp ku gis lu baaxut ci penc mi maanaam moo xam dafa tegiwul tegi bu baax dafa désordonné je pense que noonu la professeur lu baat boobu laa bëgg a wax yàlla nee na ku ko gis dindi ko sa loxo yonent bi nee na ku ko gis dindi ko sa loxo munkar maanaam lu normalul képp ku gis lu normalul mu ne normaliser ko ak sa loxo bu ko sa loxo mënul waxal ndax mu dañ bu ko wax dindiwut merca muy bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ashaddu mubalagha hatta qaala yonent ba wax ne inna an-naasa idha tarakuuhu aw shaka an ya'ummahum allahu bi iqaabin min indi bu nit ñi gisee munkar ci pénc mi te dindi wuñ ko bu yàlla lay duma ñoom ñépp lay duma ka def ak ka seetaan waaw maanaam ku gis ci pénc mi lu dul noonu nga bàyyi lu dul noonu muy dox wala ci sa kër te dindi woo ko sunu borom nee na su may duma ki ko def yéen ñépp lay duma waale loolu la yonent wax fii waxaan na ci beneen hadis la ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna 'anil munkar aw la yusallitanna allahu alaykum shiraarakum fa yad'u xiyaarukum fala yustajabu lakum waaw da ngeen digle lu baax di tere lu bon wala bu ngeen ko defut seen borom jël ñi yées ci yéen teg ci seen kaw mi leen teg lu métti lu ne luñ jógee teg ci la ca des ngeen di ñaan pour mu dañ te kenn du leen ko nangul ngoog inna naasa iza tarakuhu mu ne nit ñi bu ñu gisee munkar ne c'est pas grave bàyyi ko noonu mbugal mi bu ñëwee ñoom ñépp lay dal du yem te ña ko sooke ndax loolu wolof sax dana koy wax ay du yem ci boppu borom wa axbara anna tarkahu yamna'u ijabata du'aahi al axyaar wa yujibu tasallut al ashrar mu ngo ñàkk dindi lu baaxut romb lu normalut nga bàyyi ko noona loola day tax ku ñaan du nangu lu kaamil yi bari waaw wàcce nañ nangami kaamil barab sàngam ay li Sénégal di wàcce ci kaamil léegi jamonoy Cheikh Al Hadj Malick ñoom day daawul bëree nii te booba la stabilité gën a am ci pénc mi kon mbir mi du njàng mu bari mi waaw ñaan yeeg istixfaar yeeg aj makk yeeg yëpp baax na waaye sallallahu alayhi wa sallam nee na digle lu baax ak tere lu bon mooy am ngeen ñaan mu nangu su amul bu ngeen ñaanee du nangu waaw su amul bu ngeen ñaanee du nangu waaw xayaratul istidrak wa awwalu darajatiha xayaratul aabidi ala daa'ihin yastariddu diyaahu wa yastadriku xuwaati wa yatadaaraku xuwaahu nee na fiiraage googu la ca njëkk ca étape ya nee na mooy aji jaamu yàlla ji amoon lu ko rëcc mu samp xelum fas ko yéenee dabi waaw aji jaamu yàlla ji amoon lu ko rëcc mu samp xelam fas ko yéenee dabi xanaa moos nettali woon naa leen alxaaji Dudu Koyta dëkkoon ci Liberté 3 ci wetu jumaay jëppal ji jàkkaarloo commissariat bi xaaji Dudu Koyta
maa ngi dëkkoon 20-27 jàkkaarloo këram fàtte naa numéro këram. état bii da ko dundoon nag mbokk yu ñuy wax Imam Fadilu Tall al Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ak mbokk mii di wax ak yéen. góor gi retraité ba juróom-ñaar fukki at yi xam naa tegoon na yaakaar naa mu ne su démb doon tey ba muy toll ci 17 ans ni mu bëgg a mel ndax li des ci dundam gi mën na koo mel ñun ñëpp nu génne suñuy mosuwaar jooy waaw ca golf mooy li la rawoon bari na nag jamono ji may wax nii li la rawoon nga sëmp saw xel fas ko yéene dabi nee nañu foofu la fiiraange gi islaam tàmbalee bari waa na koo xam ne bi nga ciy toll dafa am yu sàccoon sam xel di la cakaayloo di la ndagarawalleloo di la taasuloo zuyyina linnaasi ak la uzayyinanna lahum fil ardi loolu ngay def loolu nga yëg ne lu normal la yëg ne lu baax la non seulement loolu waaye dutoo am kersa sax nëbb ko nga ne fàng wane ko bu baax nga dem ba mu yàgg ab jamono sa ruux dellu si waxtaan ak yow nafsul lawaama di waxtaan ak yow ba nga dellu si xaaji dudu koy ci nee na moo ko tax a bëgg samp xelam li ko rawoon répp mu dab ko te booba 70 ans la am ndeysaan ñoo moom ba nim sàngoo suuf radiyallahu anhu seet góor googu nim nu yéeme woon nekk suñu sëfoor da ngay toog sa kër rek ne ko góor gi koyta mu ne waaw ndékki nga mu ne moom laay def nii de nekk damaa bëgg a dem poste mu taal oto bi ndeysaan góor ba ci buntu kër gi waaw léegi la ñu taal dawal ba mu yàgg nga gis lampe bi rouge ndeke essence bi mooy bëgg a jeex ndeysaan te góor gi koyta dafa retraité yorul xaalis waaye fokk moom yoonam nekku ci góor gi koyta waaw ndekki nga moom laay bëgg a def mu ne ba pare nga ñëw damaa bëgg a dem poste mu ñëw góor yóbbu la poste am na bis laajal gaañ yi may wax ni ñoom Oustaz Dame Ndiaye daf nu yóbbu woon ba dëkk bu ñuy wax ngeer man ndax xamu ngeer malal mu yóbbu nu fa mu nga ci ginnaaw kili koro waaw buñ mësaana bëgg dem fu ñuy dem rek tabarkàlla mu taal otom ba cil ma xam mbaakool moo tax al aabid huwa al aamil bi muqtada al ilmi naafi lil amali saalih kon ku bëgg a fiire diineem mu di jaamu yàlla mooy jëf ji nga xam ne day ëmb xam-xam bu jëriñ mu jëf ca jëf ju baax fa xayratuhu ala ma daa alayhi min amalin saalih huwa yastadridu diyaahu bi amsaalihi li nga xam ne rawoon na la nga samp sa xel bëgg koo dab nang ko dabe ci defaraat min al awraadi wirde yàlla rawoon dawal dab ko nawaafil yàlla rawoon dawal dab ko wa anwaa'il qurabi bi fi'li amsaaliha ak mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga defutoon nga def yu ko niru nekk ci rek tabarkalla yooyu mooy tax nga dabi la rawoon ndeysaan kii nu mës koo gis rek diggante bi am nag wala wuute gi am ci diggante dab koog delloosi ko ñaari bu ci nekk mën naa nekk waaye delloosi lu raw dafa yombut waaye dab looy seen moom yomb na tabarakallah loolu lu am solo la moo tax ci jamono ji nga xam ne sotoraak nga am rahimahullah
bu la masaana romb ci ginnaaw da nga gis ñu bind ci numéro bi ñu bind ci kanam ba nga xam ne kaar bee di dem kaar sàngam la te moom laa fi doon xaar bokkut ak mu romb la ba dem te doo xam kaar bi dem ban la. mbokk yi teg leen seen baram foofu waxtaan wu jeexut dañoo ak suñu ko yëkkatee di ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ci réew yi ko wër yàlla yàlla dellu si suñu xel ban dog yoon bi dox jëm ca moom ndax jotaay bi mi ngi tudd ilallahi ibadallah tabarakallahu dox jëm ca yàlla jéego bi ñu doon wax tey nag mooy jéego fiir ci sa diine ba doo ci sédd kenn doo ci may kenn tabarakallahu doo ci may kenn sa diine ji doo ci sédd kenn loolu tax Sëriñ Tuubaa daan wax del ngëj kër buur ndax ku fay dem léegi tey mu jox la te ko buur di jox lee nga jox ko ñu ne ko mu Mbàkke ñun lu ñu jox buur mu ne ku buur di jox as tuutam lee nga jox ko sa diine yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def suñuy poos dara ngeen àndoon ci waxtaan bi diman seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu